I
خليفة بالله ورب ديما خليفة بالله أنا سكر أنا سكر ورب ديما أنا سكر خليفة بالله خليفة بالله خليفة بالله ورب ديما خليفة بالله خليفة بالله ورب الجبابة خليفة بالله خليفة بالله
teewee ci jotaay bi dina fàttali ko jëmmoon ñaanal bi suñu xasida yi suñu doon doon ko ay gërëm ak di leer yàlla tax ci barke ñaanal suñu bés yi boo ko fi nekkal yàlla mu dal fanam te wéral ko mu jëloon suñu abbas yëpp ñu ngi yeesalaat suñu wóole ak yéen bu baax di ko jàpp ngeen jënd si wala te ñaan ci Cheikhul Khadim yàlla téye na lépp sàmmal na lépp ba yéen yëpp ak borom Tuuba di jëral nuyoo jëm jëm ko si di fi jaar barkeelu ñëpp ñoom di ñaanal yàlla yàlla mënal seen fan ci wér ak borom Tuuba léegi moom jaar bi nag sama xel moo fottu wala jàng ba ñaan waaye xam ngeen ni Cheikh Mouhamadou Mountakha Ousmane dafa ñëw ci daara yeeg Porokhane nga xam ni juróom-benni téeméeri Maam Jaara ñoo fay jàngee Alxuraan sëriñ bi waxoon ni naa bokk ci ñuy taxawu daara ji bi lépp luñ soxla liggéey boobu nag sëriñ bi dafa waxoon ni liggéey bi moom ñu taxawatu lu laal suuf ñëwee rek liggéey boobu nag lay soññee fi ma toog loolu képp koo xam ne yaa ngi ci jotaay bi tey dégg sama kàddu soo ko mënee la nga am nga indi ko mu boole ko ci liggéey bi jëm ci daara Porokhane maa ngi ñaan daal ci barke Xasaayid yi ma fi fanaane ku ci sa wërsëg tab yi yàlla Soxna Jaara fayal la boppam àdduna ak àllaaxira lu ci waay am te man ko te mën a dem ci daara ji maa ngi lay ñaan nga indi ko ñu boole ko ci liggéey bi jëm Porokhane